naa laajte mu ne bëggoon na nga wax xamal ko waru garub soxna ci biir sëy waaye baaxoon nañ lool di wax waru garub soxna ci biir sëy waaye niiw na ñuy waxtaanee waru garub góor ñi sëriñ si ci biir sëy cag jaamu yàlla kat ñaar duñ ko seqee du amee waru garu ku góor ñàkkut waru garu jigéen ñu waxtaan ci. waru garu góor booy seet ne moo gën a metti waru garu jigéen parce que jigéen liñ ko sant gannaaw farata yi te mooy julli juróom weeru koor asaka aj màkka bu ko mënee obéissance maanaam mu topp ndigalal borom këram jeex na. góor waxuma dund waxuma dëkkuwaay waxuma càngaay nga xam ne loolu lu ci manqué te nga mën ko bu la ko toppee bala ngay jéggi siraat danga ko fay te loolu dafa am moom it ay charte ndax bu dee dëkkuwaay dañuy seet yow daañu seet moom ay nawleem ci dëkk boobu nañuy dëkkee ndax sa kàttan àgg na ca bu ca àggee war na la. dund dañuy seet ay nawleem ci réew moomu li ñuy lekk ak nañuy lekke bu dee sa kàttan àggee boo ko deful am nga lu ñu lay topp. koddaayam noonu gannaaw bu yooyu wéyee protection maanaam nga aar ko kaaraange ji ci war na nga ko jàngal itam bu fekkee ne xamul ay farataam ci lislaam war na la yow nga jàngal ko boo xamee ne jàngaloo ko wala yow sa bopp xamuloo ko waruloo koo tere mu jàngi ko ci koo xam ne ku ñu wóolu la ne leneen du ci am dégg nga bu loolu weesoo itam ni nga xamee ne ay wajurum maanaam teraanga yi nga xam ne yoon nangu na ko te mu warloo ko digganteem ak ñoom yaa ko war a warlul ñu dem ba jamono soppiku boo xam ne jigéen ñi dañuy liggéey ñu ne ñoo góor ñeeyam góor gi amul droit tere jigéen ji génn ndax day génn bu génnee war na génn bu ne ko lu tax nga génn mu ne ko lu tax nga génn nooyam booba bouleversement am na waaye ba tey l'islam moom mu ngi fi la mu waxoon la wax lam bëggoon la bëgg lam bañoon la bañ ba léegi. góor gi ci sharia bu saagaa ndey jigéen ji yoon tas na sëy bi kon honneur bi ma waxoon da nga ko war a teral boo ko saagaa ci njëméer wala nga dóor ko dóor yu yoon santaaniwul wala yenn fi ñàkki teggi ni yoon dana dal ci sa kaw yoon dana dal ci sa kaw ndax ñaawalu dund la war na ci ba tey itam ngërëm yërmande nga seet ne nit ki jóge na kër ndeyam ak kër baayam bàyyi leen te yow jóge woo fenn ngir moom te moom jóge na fee bàyyi ñam fa amoon dikk ngir yow kon te yow jóge woo fenn ngir moom ñëw fekk si ko nga bàyyi xel ci kon ne am na yu mu warloo yu mu aajowoo te yooyu yëpp bu fekkente ne góor gi ñu ngi koy sàmm ni muy protéger doom ji lay protéger soxna si ci alalam ci honneuram ci nooflaayam maanaam la ko war bu mu ko teg loo xam ne yoon tegu ko waru ko ci coono wala ci di ko sant ci santaane yoo xam ne yoon tegu ko te day fiis ci moom. kon mbokk yi ngeen jéggal ma